Abu, ça va? Ça va, tu vas bien? Ça va, alhamdoulilah. Ça va, hein, Didier? Ça va bien. Inna la gis. Ça va, alhamdoulilah. Mais c'est mec bien. Non, mais c'est dafa genn sank. Mais c'est mec moy bëgg yapp. Ñëwon na fi, mu jox ma rendez-vous né dama indul sama xaaliss bo balé gisumako. Ta man dama am njabot. Ko nga bëgg wax may sa jox la dara. May sa joxuma dara. Ñëw na fi nak waxtaan nañ, mu jox ma rendez-vous bo balé gisumako. Kër gi chaan tabax ko. Duma leen bay nak ngeen nek ci à l'aise man ma nek mal à l'aise. Nel may sa mu fayma sama xaliss sinon suma fi ñëwaat du démé ni ah man de abé duma lay jéggalo parce que man ma la né won ba mu ñibisi voyage mu naam lu mu gatt gatt bu la fayu lepp tam am lu ma lay wax man yaakaaron na na jox na la bu yagg may sa bama joggé fi la ko gëj gis jox na ma rendez-vous nak gisumako néna la li nga yéru motax mënuma agiré nénéne may sa na ma jox sama xaliss kër gi fo tabaxuko waxna la ko nak deug la dila jéggalo rek inshallah bu ñëwé ñun dinañ la wo soobé yalla may ñëw du démé ni non dañ waaw jërëjëf jëf nit ñi nek ci mbirum tabaski ñi di lijeenti xaar boy yi nek ci bal bi koñ bi kenn mënu am jamm ndax boy yi da ngeen yegul xé da ngeen tol da ngeen doonugul borom kër rek bu ngeen fa tollé di ngeen ba bal bi cium ah may sa faal ngi non jam jallu jaaju faal ma chamba neena faal leena nga murtay won nga ganjoli mandel minde ci niir mirwan barki unity bi fi la tok di la xaar ba son ma sha Allah nit ku bax nga sama soxna gërem na la sant na la ñaanal na la yalla defal la jamm waye nak yow la sét ci won pour nga jox ma xaal ci ma dem darul ba jënd xaar ken yow deureum lutax do ma laaj ba xam man amna xaar wala awma xaar yow dal sa xarum bop rek ngay lay jënd fim ni ma sey lan la lay laaj ba xam am nga xaar tu joge bitim rew yowit ndeysaan motax modou yedé lay modou déna yoro ku joge bitim rew rek ñu ne yor na xaar warna tabax kër warna tak ki pour lan deuk ba dafa deuguer te len la lay xamal nak man bi may dem deureum gaajo ndax da nga yeketti deureum sa turundo jox mako mo doli koko ndax amna man ci yow li ngay wax ni lan lan ay da nga yeketti deureum jox mako ak yoy moy lan yow may jam yow may xefal yow mag yow li nu def lepp ci aduna and bi nu and waaw han ma defal la lu ne nga defal ma lu ne yow yaay taxaw dima wax ay deureum ak ay ñaadeur dina la ko wax han dina la ko mako yorumako té yow li ci gëna graw may sa man soxna ci jox na ma 200 000 pour ma jënd xar 200 000 dama ko sakal pexé tay nga dé nga né 200 000 nga sakal pexé wa deureum gaaju ni ñu jëlé 200 000 jox lako pour tabaké sa jabar en tant que jabar ya ko wara jox dé mom mu jox la nga jël xaaliss bobu sakal ko pexé pour lan japp na sa jabar dina la tebeuské rendé ci lan ah kay ay yow ma ci fal yow waxi ni nga wax waxé lan lay wax affaire bo ci jappul kër ga tak dé eh né ex polosé gané pour kër gi na lakir mosen na toj tay nga déré yow li ma sha mo doxal fele nga nan fal dem do bu mané fal dé bama dama lay jënd sa bop dimbali mu yéw boma téy xam gaaji dama lay dor dé dama lay dor ci tabaski ji dé dor barké señ bi dama lay dor ci tabaski ji baal dima téy ay may sha fal yow am nga fi doon wa yow may sa ñaat yow mi yow gaaji ñaat yow la la duma kan nga duma yow 2018 rek la la duma wul Moytuma may sa yow xol do dem de ah do dem de ma ngi soko comprendre da nga bëgg ma ray la yor sa jabar yor say dom mënumako billahi duma la ray buma lay ray yalna de duma la ray do dem de billahi duma la dor billahi mais libre xol le mais en l'air kali dor yalna de billahi duma gaño pour son sa bop billahi duma la dor bak señ touba bayma do mo yow futima duma la dor barki rasulallah duma la dor duma la def dara Ila ande bu yabo ma ci suspendre sama bop rek jema éliminer sama bop rek ta xamna man torox na wa ki may sa fal ay way torox na ko mun may sa fal mi la doon andal est ce que may sa fal mi la doon andal sa fal soppe ku nga de feccil sa karam yi te xam nak bo tabaski wul kenn tabaski out na ñaari la doon ba ca gëna ngand yaaka mom ba ca gëna ndaw sa wuju xala sa xol war na sedd man li ngay wax waxuma ko may sa la
xana mari ak yaayam mari ma men sa doom waaw tojal ma boutel mok yaayam ne dañ may engage dañ may sot lan yow fi wacc na ci suuf da nga naron ñu rafek fini ni de xex lañ naron nak man door ma dam ma ni lol lañ naron nak man ma wax mari ne ragal boutel tok ko ne dama koy jam ki la tojal boutel bu suba du la yoro pistol absolument wala mu jël pak mari de engage na nak tek bopam mag nan ma carrément sama morom nga may defan tek yow yaayam ko buux ci man ayam dal mo jël xalé bi bu ko ci man nan man moromam la man may moromam mari ma da ngay moromu ndayam man mi tejj bayam ci ne ah ah waw waro na ma laaj keur gi de dina wacc ndax heure bi sama mbeugé la sama amour moma jatt mais bu won lool ba légui tek na len ci beurep non non xamna lool mais mari kan la yé mari songu la man la songu mami songu la man la songu waxuma la mami way do moromu ndayam comment kana la yuma man bayam ah eh c'est nan mangam eh ni sen genn sa dafa jot ni jenti ko de ni sen genn sa dafa jot on yeb sama yon nek ci reglel li da ndax man luma fi nek ci keur gi ñu bëgg ma ray lu pour la keur gi sama keur la mako mom dang koy régler ba ma régler ko man ni dafa upp ma wax man mari mom wawziya na dodj sama kanam déjà wawziya wessu wura muy faranto ak moromu bayam kante di faranto faram bobu la wara ba non far bi mom absolu ki ko pose ko bayal fofu nañ dulu ci mari rek far mom bay ko mom lan motax mo koy baye du ko baye day morom da fa wor faux raccord la mais bayal far mom yonam neew ci xex ah faux raccord ah lolou nga may wax wa baxna far bi de dina ko baye ci ni wala ci nan bo régler li les déranger nga dafa li les danou man dal vraiment man sama sey bi Abal de kay ñumay abal man mais mari est ce que dina fi tebeské sax est ce que kilifa dal ndax dafa yefi kilifa nak ba man ma def ko ma wo ma sol tubay bi légui li jënd ko wa nga wodo sœur bi yam wala lo ci def est ce que maam gañu na mais amé ba de wé ba ka def ya baat rek man kenn duma dam mama sama tabax may jabantu hôpital dañuy engager ni ma sot ma leen gëna wuyu aller retour gën leena xam ni ñuy sey ni ñuy bandé ma leen ko gëna xam te ki xamna fi ma koy tey masla rak ray la ma ko gënne kër gi awu dem ma jalaati ya mala ma sama yoon neeku ci lay gën ba sa fi ñëwé ci kaw buma la fekkon ci suuf ah buma la fekkon ci suuf yak sa dox lool moy nday may gënd rek la sama problème ngeen nek ci kër ci di xéx ko xulo waxuma la dara ngeen jël mari jël buteul tok na nday attaque nday jaay ñëmé na attaque nday jaay ah fa la ko tek nday jaay day moromam nday jaay tantam la nako jox cër ni mako joxé cër manuko ngeen dem tebaské sen kër nday yow nday jaay yow lu yobbu sa furfara nga fexé yobbu sama furfara yow bama ko yobbé ay jamono ci ginaaw may ñuuf yow lan la man nday jaay may buntu xataalumako ba nga fi nekulé tojo luñ ko bëddal ba nga fi nekulé da ngay ñibiss ñukoy soga tojo bu tey nday jaay moma affronté sama dom taxaw riposté loolu dëgg loolu dëgg loolu ci koy nday jaay man xamna ko bu baax lén nak la lañ def xamal gis ngeen nday jaay bi xamulé lu ko andi ci kër gi ak numu ñëw ci kër gi may lén ko jamm sino ngeen tabaské seen kër nday fofu la yëm ak yeen gis nday jaay tollu ma fi ndax duma moromo mais loolu du wax ci dé luy wax ci ana xaliss ma la joxon xaliss ba xaliss ma la xon nga jox avance ko borom galé bi joxna ko borom kër gi ah may saragalé di yalla ci naka sank la fi jogé amagul sax 10 minutes sank la fi jogé xamal ma né carrément nak joxoko 1 franc Mali wayé bu fi déssu waté ñu ñëpp ci bitt lañ jëm eh xaliss bo mom lañ jëna ñaari laadu mi ngi ni tabaski laadu mu 300,000 bu dé laadu mi ndaw nak xana lañ boté la bu yémé nak bu dé yémé soko juddu bu dé yam nak man yoy nga wax waxumako lima leen wax lérna nañ nek leen ak mom ci kër gi jamm ta jox ko cërem manu leen ko kenn ku ci nek na nga dem sa kër nday baye fi nday jaay point bar yé way ndaw sam ya yoy dé da no go sax oy ay gisa yow li lañuy wax ci borom kër gu jeng waye nday jaay mom man ma faalewul nday jaay li nga wara li jënt moy borom kër gu bi fi déssé ñun ñëpp ci biti lañ jëm